Soumari.com, Gum Brandy et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf li wala fi naan kuy jéem loo mënul ñalay seetaan ñu njëkk a sonn daanaka loolee moo dal démb député yu Yewwi Askan Wi dugaloon yëf yi seen président groupe parlementaire di député Birame Souleye Diop moo njëkk a jël kàddu gi wax li waral motion de censure ba mu ca noppee député yi ñëw muy député pouvoir bi député opposition bi ba ci non inscrit ku ci nekk ci ñoom jël kàddu gi wax li nga xalaat ci motion de censure bi ba ñu ca noppee ca la premier ministre Amadou Ba tonto ba mu waxee bu nuppi ca la wat ko tàmbali ci téeméeri député ak juróom-benn fukk ak juróom ya nekk ca péncum ndawi réew mi yéenekaay bi nee nañu juróom fukk ak juróom képp kott ci ñoom ñoo wote motion de censure ba Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne waa Yewwi lañ doon jéem sottiwul ñoom waa Yewwi Askan Wi waa wàllu yu ñu doon séentu ngir ñu ñëw wàllu leen ñëwuñu njiital groupe parlementaire liberté démocratie ak changement di Mamadou Lamine Thiam mi ngi wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien li tax ba ñu toog seetaan nee na waa Yewwi ba ñuy déposer seen motion de censure ba boole wuñu leen ci waxuñu leen dara moo tax ñoom it ñu toog wan leen ne seetaan a dàq ci ndaje buñ daanawul ci sa kaw ci kaw loolee Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa wàllu ak li ñu def mu di toog fas seeni loxo moo yàqal waa Yewwi Askan Wi ba tax seen motion de censure ba jàllal journal bi am ci beneen jàngat bi moo di intercoalition Yewwi Wallu tas na Les Échos ne ko rajax ba fu new ngàll féete fa journal L'Info xamal ñu ne Benno Bokk Yaakaar censuré nañu motion de censure bi waa Yewwi dugaloon ngir bëggoon a daaneel gouvernement Amadou Ba bi Tribune nañu du waa Benno waa Wallu ñoo bloqué motion ba Rewmi Quotidien nañu ni kaa bi demee moo di waa Yewwi perte nañu waa Wallu faste seeni loxo toog di seetaan majorité bi di bàkk Walf Quotidien nañu wax ji gudd gàtt moo di waa Wallu ñoo censuré waa Yewwi ba tax seen motion de censure ba jàllul Vox Populi ne ko moom kay dañu caa échec daanu ca jël bu rëy ne juróom fukki voix ak juróom la ñu am la si ne kay nañu am nañu démb ci assemblée nationale am Amadou Ba mu doon defante dëgg premier ministre bu wex xàtt na kaani source jël kàddu gi dañu xamal ne Amadou Ba démb ca kanamu député yi ci assemblée nationale dafa meloon ne ku yor ak kàccirim di ca waa Yewwi nee na leen bu dee da ngeen a bëgg ñu ngeen yeewi rek yeewi leen askan wi ci sos yeeg kàcc yeeg xamadi gi ngeen dëkkee ci seen communication politicienne yeewi leen askan wi ci wax ju ñaaw jeek waxi fitna ji ngeen jàppee moyen de pression politique yeewi leen askan wi ci kiñaan ak haine gi ngeen dëkkee bés bi le jour nañu en tout cas moom premier ministre Amadou Ba waa yeewi nañu ko démb ne ba ñu tegee seen motion de censure ba di ko wote juróom fukki député ak juróom ñoo ko wote juróom-ñett fukk ak juróom ne ànduñu ci ñaar fukki député ak juróom toog di seetaan ñi toogoon assemblée nationale ak ñi toogoon seen kanamu télé di seetaan dégg nañu wax juróy ji député Farba Ngom wax démb Aminata Touré démb ci assemblée nationale direct news nañu Farba Ngom dafa taqal Aminata Touré ba mu taq rip dugal ko ba mu dugg Farba Ngom dane Aminata Touré bu taxee fii di jaay ak sellal ak njub daf may jaaxal ndax du ci lenn mu ne bi mu fi doonee premier ministre bu Sénégal def déclaration politique générale am ba nuppi bi ñu génnee ci ndajam conseil des ministres ca ngoon ga man Farba Ngom demoon naa seeti ko na ma ko seetee ji woon ak la ma ko seetee ji woon moom xam na man xam naa te la ma ko yóbbuloon njub gi muy woote bu doon dëgg ci moom la du ko jël Farba Ngom ne li ma wax maa ko wax te dama koy assumer bu ko neexee na ma yóbbu ci yoon fu ma woo ma wuy ji ko moom njàkk mi Farba Ngom di bàkk di Aminata Touré wuy si na ko ci xët mu njëkk Sud Quotidien Mimi Touré nee na amul lu muy séq ak Farba Ngom mu dolli ci ne li ñëpp di waxtaane jamono ji moo di jalgati yu rëy yi waa Cour des comptes gis ci xaalis bu fond force Covid 19 bi rapport bu Cour des comptes boobee sax Libération mi ngi ñuy waxaat yeneen yu yéeme yu ci am ne xaalis bi ñu ne woon dañ ciy jàppale acteurs culturels yi ci jamonoy mbas mi yéenekaay bi nee nañu am na ci 1 milliard 120 millions yoo xam ne kenn xamul fan la jaar ay styliste ak i fecckat la ñu ne moom la ñu ko jox te waa Cour des comptes gisuñu liste turu ñu ne moom la ñu ko jox gisuñu it benn justificatif buy wane ne jox nañ leen ko moo tax ñu ne nañ ci ubbi ay information judiciaire justice ba tey ak coowal trafic passeport de service yi waa division investigation criminelle feeñal ci réew mi ki ñu ne moo jiite woon mafia ba di Khardiata Tandian l'observateur mi ngi ñuy wax yem wax ci enquête ba moom Khardiata Tandian moo ne woon jiital service juridique ak partenariat bu ASEPEX nee na moom ci jëmmi boppam moo daan defar faux ordre de mission yi ay marchand ambulant ay tailleur ak ay agent ASP la doon defaral ay kayit yu wane ne ñoom ay directeur de société la ñu nekk ci réew mi dañoo war a dem ca sommet États-Unis Afrique ba libération nañu am na juróom-benn nit mu di Aminata Dramé Adama Babou Ibrahima Ndiaye Guido Diallo Chérif Ndiaye ak Alioune Camara ñoom ñëpp wax nañ enquêteurs yi ne ku ci nekk ci ñoom juróomi million nga jënde sa passeport de service. Soumari.com, Gum Brandy et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf moom. cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew
mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor. man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.